fooye moo mu réglé nit ñi ñu dellu si sëñ Moussa képp di faj soxla maa la wax lii ku dul sëñ Moussa doo mën a dem maa la wax lii dégg nga ñu continuer bi ñu déparé foofu ma la wax nduloo dala la ñu installé dala la ñu installé bi ñu dala faralu Cheikh Ibrahima Fall fekk maa la wax lii de moom maa ngi si wax mii faral maa ma fekk keroog ba mu ñëw ak takkusaan la nga dugg ci oto bu ñëw avion voisin moo du fan mel daa ko doon dowal doomam ma barke sëñ Tuubaa ba nga xam ne jub nañu nii jëm si nun waaw booba Xuru Mbakke la ñuy xam waaye tubaab yi ko tuddee Njasaam gannaaw bu yoon saxaar gi nampee Xuru Mbakke foofu guy ngeen ke Sëriñ Fall gaa nga nee nga dëgg de waaw ma nga fa ko tey de du dëgg fa la nu fekk nga dëgg de dooto ba taxawee mu wàcc gisoo léere demi perman maa la wax lii de ak kala tamba sembe yooyu ñu daan sib ka mbicc ma ba mu gudd ak laa fa ba moom Cheikh Ibra sëñ Moussa Ndiaye taalibe sëñ ma Samb moo jóg daal di ni denc leen liggéeyukaay yi te àgg suuf kilifa ngi ñëw ñëpp def àgg suuf denc yi ñu doon gase ngi ñëpp mu ñëw ba suñ digg ak moom soriwul am naa 2 mètre maanaam 3 mètre oto baa nga taxaw nee nga taxaw mu taxaw ñama ci xam ci taxawaay ba ku ñuy wax Cheikh Tall ca la Cheikh Tall koy góor la woon ngoog defe naa ni mu saa def soldat waaye dafa leel dégg nga amoon na ku ñuy wax Youssou defe naa Youssou ak ku ñuy wax sëñ Mat Lo ak ku ñuy wax Yaram Mbay ak ku ñuy wax Ablaye Xaar Diop des na de ak ku ñuy wax Njaay Roxeya ma la wax lii ñii la àndal taxaw waaw moom sax ñëpp taxaw gannaaw mu ne asalaamaaleykum yetti yoon say Moussa Ndiaye maa ngi ñu fay ko mu ne fii laa jàmm mu ne waaw mu ne yeneen ne fii ñu ne waaw Fall mu ne lii doy na waar ci ni may waxe la yoo xam ne lii doy na waar tubaarkalla yeneen ne fii ñu ne waaw mu wax ko ba mu yetti yoon ñu ne waaw Fall mu ne tubaarkalla ku ne war naa def nii yéen ku ko mënta def nii ngeen koy defee noonu naa gas am leen ci këram ndax pënd ba jóg jaxasoo seen pënd bi foofu fanaan ni sori na te bu demee da yëgle da yëgal ki ko def yëgal ay way juróom lépp ci mucc lay tàbbi borom yoon wi doy na waar dafa gàttandoo de te yëguñu ko tubaarkalla daal di wax ni Cheikh Tall mu ni Fall mu ni ko jox ma ñun ñëpp noo ngi dégg di ko xool Cheikh Tall daal di génne saako su weex génne ci gënnu tuxu maa la wax nii de gënn yi ñuy tuxe da xonq daal di génne loo xam naa mooy pon ma ca saako ba defar ko def ko ca gënn bi bàcc almet ca teg ca comme ba mu bàcc almet ca teg ca da koo Cheikh ñoddi ko sànni benn saxar képp yàbbi gënn ga fopp solo ma ca mbubu ma mu sol tàll ko Cheikh fab gënn ga ñetti saxar la ci sànni benn bu ci ne bu koy sànni day téen sànni ko ñëpp jëndu saxar ñoom Cheikh Ibra ba mu noppee delloo ko gënn ga mu delloo ko ci saako mu ne tubaarkalla yéen a ngi nii ñu ni waaw mu ne gis ngeen ma ñu ni waaw Fall mu ni gis ngeen ma ñu ni waaw Fall ba mu ñett yu ma may gis naa leen lii doy na war maa ngi bëgg a mot góor de moom Cheikh Ibra wax lii de maa ngi bëgg a mot góor de ñu ne waaw Fall mu ne lii doy na war tubaarkalla waaw fu tuwaa féete sëñ Moussa Ndiaye ñoom di ko ba mu ne bàyyi leen ko xam naa fu mu féete xam naa ko maa ngi bëgg a mot góor de ndekete dafay tàgg soog noonu dañuy tàggatoo la daal di walbati ko daal di joxe cantam ak santaane bégal nit ñi ci kàddu moom ñëpp muy dégg mu doon walbati ko wuti watu mbooloo mi mën wax
ñu topp ci gannaaw mu duggaat ci oto ba oto ba daal di nga am réesu natt bi nga xay jotu buñ jàggal këram ngaa ngi def yi mu jàdd wu ci këram ko ni ma fàttali la pelle bi mu dugg ci pax mi def Xaadim nii te ñetti pelle la sànni ndax ba mu ne nañ ma liggéey kaay ma def ni yéen fekk ku yoo Jibril Gueye daal di sëñ Moussa maître ministre la woon ci ngas mi la newoon sëñ Moussa Ndiaye ni ko indee waay sa liggéey kaay bi mu jox ko mu daa koy daal Chayro ba mu nangoo peel ba fii bu féete ci wetu ngay jor bu dul janj bu gàtt di xorondoom gu dee ca la gaz tibb ca lii ma la wax ay peel sànni ko ci sëkk fekk foofu sëkk bu gudd la mooy kilomètre 20 sëkk bu gudd la boo xam ne da ngay sànni ca la sànni ba suufam la dem ni ca kaw sëkk boobee mu door a delloo peel ba def nii ma la wax nag ci aji tàggatoo nag sant nit ñi bépp daal di wuti këram ngoogee nit ñi door a fab liggéeyaat ñu continuer di liggéey lii moo am lii ba ñu ko defee ba ñëwee ba fii ñu wax saate man mii ak sama mbokk bi ma dëkkaloon fii këram a ngi fii ci suñu gannaaw fanu fanaan ci saate kërug sump la mu tëdd ca këru ngoon nga fa mu tëdd ca guddi googee ci lu sew yu romb jëm mooy dikkam bii mu dikk Tuuba maa la wax loolu ba mu dikkee bët set yoon bi kenn xamul mbooloo mi yow nu njëriñ ñun xamuñu lu xew ñu laajte ñu ne Cheikh Fall fi jaar ci guddi de keroog asamaan dafa taw ndox mu bari bët set mu ànd ak ndox mi ñu laajte ñu ni Cheikh ñu daal dem ci kilifa gi tubaab yi mu ni lu mu doon ñu ni ko dafa am kilifa goo xam ne ku mag la mooy kilifa nit ñi wax woon ko daal mbooloo mi fi ne mooy seen kilifa ni ko dafa dem Tuuba nopp tudd ko daal wax ko ni mu defee mu ni waaw ndax bàyyi na doom ñu ni waaw bàyyi na doom de mu ni góor la ñu ni waaw mu ne ana ñi ngi fi mu ni kon baax na kon nag ñii dem bu ngeen bëggee dem dem leen lii moo waral ñun ñëpp ñu dagg yoon wi wuti Tuuba ba dikk Tuuba fekk li ciy farata lépp def nañ ko ba noppi muy barab boobu bi mu ne lii mooy yoon wi أكرم بربك أصابي ليلا لقربي مع البلاء قد بعث يسري من بعد التور مديم بيري في الأنبياء